léegi automatiquement fii day dañ ñu xool ms bi dañagul mais dina dañ après day dem ms bi wifi bi dem na léegi ma tëj fii pare naa fi léegi damay dem dugal ko appareil bi dugal ko ci appareil bi léegi damay dem paramètre su ñëwee paramètre ma ñëw wifi su ma ñëwee wifi ban laa changé gis ngeen authentification lay bind parce que man maa changé mot de passe léegi damay cliquer nii def supprimer léegi ñëw cliquer ko ñu dugal mot de passe bi mot de passe bi lante loon la A P G Q G D 3M su ma bësee se connecté rek automatiquement day gis ngeen ni lañuy changé